asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki seetaan Shabiba TV ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen jaajëfal ci taamu ngeen ñu taamu fas yéene nag ñëw comme ni ñu ko waajale woon rek ci koor gi ñëw ak yéen ci benn émission bu bees te mooy tontu ay laaj kenn ku ne xam na ni nit ñi farlu nañu trop waaye boo amee nag koo mën a laaj say laaj yu diine mu tontu la ci macha allah loolu dafay daal di gën a jàppandal sa dund surtout nag sa dund ci sa wàllu diine mbokk yi ci loolu nag ci la ñu fas yéene indi benn émission boo xam ni format bi ni muy demee mooy imam Mouhamadul Bouchri mi ñu xam ci daara ji muy waxtaane xam-xam waaye di waxtaane dundu saxaaba yi ak dundu yonent yi moom lañ ci jokkal incha allah mu tontu laaj yi nga xam ni tàbbi na ci daara ji kon ñu sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ni macha allah ñoo jàpp ci émission bi ba mu aw yoon kon du ñu def rek lu dul jàkkaarloo ak imam depuis Dubaï nuyu ko ñu war a seq nag waxtaan incha allah. imam Mouhamadul Bouchri asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Yuga Mbeng ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziyaara waa Sénégal gépp di leen nuyu di nuyu waa barab boobu nga xam ni mooy Shabiba TV di ci jiital kilifa gi Serigne Abdul Fattah wante di nuyu képp koo xam ni rek yaa ngi yeewoo ci goxu Sénégal boobu di leen ziyaara bu baax a baax a baax. jërëjëf imam kon ñu ñëw ci laaj yi incha allah kon mbokk yi yéen a ko gisandoo imam Mouhamadul Bouchri ca Dubaï ñu di ko ndokkeel nag ci koor gi ak taxawaay yi macha allah kenn ku ne xam na ni sunu waxtu ak seen waxtu am na tuuti ab diir waaye nag bàyyi nañu xel am na suñu jot ba ñu war a seq li nga xam ne moom moo di émission laaj ak tontu. laaj bu njëkk bi nga xam ni moom la ñu war a jox imam Mouhamadul Bouchri laaj bi mooy imam kii dafa am xéewalu war a dem Màkka moo di dafa toog rek. jekki-jekki mbokkam may ko billet mu war a dem ziyaari Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ñu koy waxee fii ci Sénégal mooy dem defi juróomeelu farataam léegi nag mu am xel ñaar ci su ko waxee boroom këram est-ce que du ko gàntu est-ce que dana ko bàyyi waaye laajam mooy su ko boroom këram gàntalee su boobaa ndax dafa war a xëtt charte dem ndax farata la ci moom wala day dëggal li boroom këram wax bañ a dem Màkka donte am na billet imam. sëñ Yuga bu fekkente ni maanaam dafa am benn ku jigéen koo xam ni dafa bëgg a aji màkk am na nag bépp maanaam luy jàppani ko am na ko am na billet bi am na ku muy àndal mën naa dem tamit maanaam ci wàllu wér wante boroom këram daf koo tere ni ko maanaam mënoo dem tere bi nag tegu ko fenn lu dul bëgg koo tere rek loolu nag bu boobaa dafay seddali ko ci ay pàcc aj googu la ñuy xool ban aj la est-ce que aju maanaam aju gàtt nga la maanaam aju naafila la wala aju farata wala aj bu war maanaam xajju farida ak xajju wujub dafa xaw a seddali ko daan ci ñëw insha allah bu fekkente ni soxna si aj gi aju day naafile rek maanaam mosoon naa aj mu bëgg a demaat aj naafile léegi nag boroom këram daal koy tere foofu moom boroom këram am na àq ci bu ko neexee ni ko bañ ko jox ndigal te bu fekkente ni boroom këram jox ko ndigal li war mooy soxna si na toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis abi hurayra xadis bi ñëpp mi ngi ci Buxaari ak Muslim ñëpp ci d'accord sax laay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa yaxillu limraatin an tasuuma wa zawjuha shahidun illa bi idnihi maanaam daganul ci jigéen muy woor te boroom këram ma nga fa lu dul ci ndigalam ndegam loolu nag ci koor lay nekke te woor nga xam ne yaa ngi ci biir kër gi yaa ngi fi ak moom waxumaak nag koo xam ne dafa nar a génn kër gi dem réew ak réew nar faa am ay fan yu bari kooku moom moo gën a maanaam tere ko moo gën a sàkku ndigalu borom këram loolu moo gën a yey ndegam nag ci koor la yonent bi ni daganul ci jigéen muy woor bu fekkente wooru naafila tam lañ ci jublu wooru naafila wante wooru farata moom kenn sañu koo tere sa soxna
wante wooru naafila moom bu la neexee nga bañ koo jox ndigal mu wooru naafila ndaxte soxna si borom këram dafa yey ci moom am ci moom ay àq yoo xam nag lislaam moo ko jox bu fekkente ni koor gi kooru naafil la amaa bu fekkente nag koor gi kooru farata la nga xam ni soxna si musta aji farata googu moom borom këram lislaam daf koy forcé mu bàyyi soxna mu aji bu fekkente ni am na ku mu àndal am na biir am na lépp am na wér gi am na lépp borom këram daf koo tere rek ci ni da koo teg ci bànneexu bokkanam loolu nag borom këram lañ wax sëñu koo tere bu ko teree nag soxna si benn mu aji mu dem bu fekkente dafa mooy jëkkëram borom këram da dem aji amul benn bàkkaar ndax aju farata la bu toogee ngir garder sëyam xam ni bu demee sëyam day tas loolu tamit amu ci bàkkaar maanaam bu boobaa day dugg ci ni yàlla dafa ni liman istataa ilayhi sabilan te mu mënu ko mooy borom këram daf ko menacé boo demee dinaa la may sabaat léegi nag yawmal qiyaamati borom këram la ñuy laaj bàkkaar bi ci kaw borom këram lay aju lu tax ndax lii aju farata la bu dee nag aj boo xam ni waajib la xam nga farida ak wujub léeg-léeg dañuy xaw a benn lañ wante léeg-léeg dañuy xaw a wuute tuuti aj boo xam ni wujub la mooy lu ci mel dafa bu nisaroon ni maanaam nga ni bu ma mokkalee alquran dinaa aji ku jigéen koo xam dafa ni bu ma mokkalee alquran dinaa nisar naa dem aji donte ajoon nga kooku léegi foofu nag dañuy wax est-ce que borom xam-xam dañuy wuute foofu est-ce que sa borom kër saj na laa tere wala daf laa war a bàyyi nga matali li nga xam ni moom nga nisar ndaxte matal nisar farata la maanaam lu war la léegi nag dañoo tàqale foofu dañ ni bu fekkente ni dafa nisaroon laata muy am borom kër kooku moom borom këram daf ko war a bàyyi mu mottali la mu nisaroon bu dee nag bi muy nisar booba am na borom kër ba pare kooku nag waruta nisar boo xam ni tukki da ci aju lu dul tukki boo xam ni naafila la lu dul mu maanaam jël ndigalu borom këram maanaam nisar ci boppam mooy nekkul lu war wante boo xasee nisar rek bu fekkee la nga nisar am na loolu def la nga waxoon dafay daal di nekk lu war léegi wujub boobu nag borom xam-xam ñii nee na déedéet warul daa war a toog ñii ni déedéet dafa war a maanaam mottali la nga xam ni moom la nisaroon surtout nag bu fekkente ne dafa nisaroon laata muy am borom kër kon léegi yaakaar naa li ma détaillé nii pour résumer la ko mooy soxna si bu fekkente ni mos a dem aj te mu bëgg a dem am na li mu war a dem ak lépp bu boobaa nag borom këram dañ naan ko na ko bàyyi mu dem bu fekkee bàyyiwu ko nag soxna si mooy toog mooy xool bu fekkente ni toog na pour garder diggante borom këram du ci am benn bàkkaar du am bàkkaaru bañ a aj ndaxte mënu ko bàkkaar bi ci borom këram lay doon bu demee ni damay aj ndaxte lii farata la loolaat aj gi day nangu aj gi day mat sëkk du ci am benn bàkkaar du am bàkkaaru mooy jëkkëram laa bëgg a wax du am bàkkaaru mooy borom këram ndaxte lii farata la yàlla subhanahu wa taala moo gën a yey ci topp ko seen juga ñu ngi lay gërëm la sant hada wallahu aalam. jërëjëf imam ci tontu bu am solo boobu ci yaatal gi imam kon ñu jàll ci ñaareelu laaj bi mbokk mi dafa dugg si fekk imam kàbbar mu fàttaliku ni julliwul tàkkusaan léegi nag muy laaj nu muy def ndax day dagg timis jooju mu dabe imam dem julli tàkkusaan dellu si wala day eggale timis ji julli tàkkusaan nan la koy defee daal imam loolu mooy laaj. oustaz Ndiouga ki nga xam ni maanaam dafa dugg ci jàkk di julli si timis mu kàbbar ànd ak imam bi mu demee bay julli ba julli sax maanaam dugg na ànd ak imam timis ba ca digg ba mu daal di fàttaliku ni moom kat julliwul tàkkusaan kooku boobaa maanaam boroom xam-xam yi dafa am ñetti dañ koo séddale ci ñetti melokaan bala maa ñëw foofu sax damay wax ni wàllu toftale julli farata la ba pare maanaam lu war la ci ñetti imaam yi nga xam ne ñooy Abu Hanifa
ak imam Malik ibn Anas ak imam Ahmed ibn Hanbal ñoom ñett ñi dañoo gis ni toftale julli yi nga xam dañoo faat boo koy fay nga toftale ko donc dafa war maanaam wujubu tartib ñoom loolu lañ gis ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare xandaq comme ni ñëwee ci Buxaari ak Muslim muy xadis Jaabir ibn Abdillah Jaabir nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni moom tàkkusaan la julli timis ndaxte bi tàkkusaan jotee dafa fàtte julli tàkkusaan ba timis jot foofu dafa wax nañ julli timis ba pare soogu julli tàkkusaan nañ julli tàkkusaan laay wax ngeen baal ma dafa nañ julli tàkkusaan ba pare soog a julli timis donte timis moo teewoon wante tàkkusaan la wax nañ ko julli ba pare loolu moo lay wan ni julli yi nga xam ne dafa faat maanaam julli yi nga xam ni dañ ko fàtte woon wala nit ki di nelaw ba bàyyi ay julli loolu bu koy fay daf koo war a fay comme ni mu ko faatee ni mu toftaloo noonu léegi nag boo ñëwee ci sa laaj bi kuy julli ba ca digg ba mu fàttali ko ni moom kët julli gi nga xam ni moo jiitu gii muy julliwu ko dafa ko fàtte wala mu doon nelaw foofu nag ñetti mbir comme ni ma ko waxee ñetti mbir moo ci am maanaam melokaan bu njëkk bi anam bu njëkk bi mooy mu fàttali ko laata muy kàbbar maanaam moom kët dafa ñëw dugg jàkk ji dem bay bëgg a kàbbar timis daal ni man ndeke julliwuma tàkkusaan foofee julli googu tàkkusaan la koy def dafay julli tàkkusaan ba pare soog a julli timis comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca xeexu xandaq loolu mooy benn anam bi benn anam bi mooy bu fekkente ni dafa julli ba pare julli na timis ba sëlmal daal ni man kat ndeke julleeguma tàkkusaan loolu moom du baamtu julli gi timis gi daf koy maanaam day julli ga weesu rek mooy tàkkusaan gi lay julli rek mu jeex ndax timis gi julli na donte toftalewu ko nee naa toftale farata la wante da ko fàtte woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko nee na inna allaha tajawaza an ummati alxataa wa nisyan wa ma sukrihu alayh muy xadis boo xam ibnu maaja moo ko solo ak tirmidi moo ko solo ak nasaa'i kon maanaam comme yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax foofu ni yàlla baal na sama xeet wi loo xam ni dañoo juum wala ñu fàtte ko ak lu ñu leen forcé te kii dafa fàtte kon toftale julli gi ci ki nga xam da koo fàtte dafa julli timis ba pare loolu maanaam nekkul lu koy warati ndax da koo fàtte kon nu muy def dafa julli tàkkusaan rek gannaaw ba mu jullee timis ba pare la ko fàttaliku beneen anam bi maanaam ñetteel bi mooy bu fekkente ni bi mu koy fàttaliku nag mi ngi ci biir julli gi comme loolu mooy sa laaj yaakaar naa mooy laaj bi mu koy fàttaliku mi ngi ci biir julli gi boobaa dafay julli rek dafay continuer ànd ak imam bi mu nekk maanaam naafila ci moom day continuer ànd ak imam bi mu nekk naafila ci moom bu jullee ba pare ànd ak imam bi léegi daal di maanaam baamtu daal di julli gi nga xam ni moo weesu baamtuwaat julli gi nga xam ni moom la julli ànd ak imam bi loolu nag imam Malik ibn Anas moom dafa solo ci téere boobu ñuy wax al Muwatta mooy Muwatta Malik mu jële ko ci Naafi jële ci Ibn Umar mooy sëriñu Naafi mooy sëriñu imam Malik kon bu imam Malik ne Naafi nettali na ma Naafi Ibn Umar moo ko nettali Ibn Umar yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ñuy tuddee as-silsilatu az-zahabiyya maanaam càllale goo xam ni càllale door nga xam ni imam Malik ku ne xam na ko Malik Naafi mooy sëriñu Naafi mooy Ibn Umar kon ñett ñi kenn du maanaam laam-laamee ñoom ñooy ñan kenn ku nekk ci sa jamono imam Malik nee na Naafi moo ko nettal mu jël ko ci Ibn Umar nee na man nasiya salaata falam yadkurha illa wa huwa maa al imami falyusalli salaata allati nasiya thumma liyusalli ba'daha
al uxra maanaam mooy lan ibnu umar dafa ni koo xam ni da nga fàtte julli fàttalikoo ko lu dul bi nga nekkee ci biir julli gi ànd ak imaam te mooy comme lu mel ne timis gi nga ànd ak imaam bu boobaa ibnu umar lu mu wax dafa ni continuer ko te boo pare maanaam continuer ko te nga julli maanaam foofu néewul continuer ko wante dafa ni julli gi nga xam ne moom nga weesu moom nga fàtte boo paree nga daal di baamtu julli gi nga nekkoon comme mi ngi naan baamtu julli gi nga nekkoon kon ci la ñuy dégg ni kon moom ibnu umar li mu bëgg mooy nga continuer julli gi kon da ngay continuer julli gi boo continuer julli gi ba pare ànd ak imaam julli googu naafila lay doon ci yow boo paree ànd ak imaam nga daal di julli ga weesu boo jullee julli ga weesu ba pare daal di baamtu nag julli timis gi foofu nag farata lay daal doon ndax da nga koy baamtu lu tax ndaxte bi nga koy fàttaliku yaa ngi ci biir julli gi ànd ak imaam bu la neexee nga dag julli gi benn waaye laaj na imaam Ahmed ibn Hanbal ak Muhanna dafa ni wax naa Ahmed ibn Hanbal ni ko waaw dama doon julli gee far fàttaliku ni julliwuma timis ma daal di continuer julli def ko naafila bi ma pare ma julli timis julli waat gee imaam Ahmed ni ko wax noonu la mu ne ko waaw est-ce que gisoo ni bu ma dogoon julli gi loolu est-ce que gënul imaam Ahmed ni ko noonu la boo ci def baax na moo tax ngir Maalik ñoom dañoo gis ni maanaam booy julli ba ci digg ba nga fàttaliku ni yow kat julli woo julli nga xam ne moo jiitu gi julli gi dafay daal di yàqu mooy lan mooy farata gi moom yàqu na nekkatul farata danga koy continuer bu la neexee nga continuer ko mu nekk naafila boo paree nga julli ga weesu soog a baamtu gii nga nekkoon ndaxte gi nga nekkoon yàqu na ci wàllu farata wante mën nga ko def naafila bu la neexee nga daal di dog julli gi foofa daal di julli gi nga xam ni moo weesu boo paree nga daal di julliwaat julli gi nga xam ni moom nga dog imaamu Shafii ma wax ni nag moom dafa wuteeg ñi nga xam ne ñooy Ahmed ibn Hanbal te mooy Nu'man ibn Thabit ak imaam Malik ibn Anas ak ak Abu Hanifa laay wax te mooy Nu'man ibn Thabit ak imaam Malik ak Ahmed ibn Hanbal Shafii dafa wuteeg ñoom Shafii dafa gis ni moom toftale julli nekkul lu war bu fekkee ni am nga ay julli yoo xam ne julli woo ko boo ci jiital rek teg ci beneen bi baax na wante waxu Shafii boobu donte Shafii wax na ko wante nekkul wax joo xam ni wax ju dëppoog na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon yaakaar naa oustaz Ndiouga li wax ni yaakaar naa leer na hada wallahu a'lam. jërëjëf imam ci tontu bu leer boobu kon ñu dem ci ñetteelu laaj bi mbokk yi ñetteelu laaj bi moo di mbokk mi dafa am ko muy bëgganteel dëppoo na ak moom waajuram it nangul na ko waajuri xale bu jigéen bet nangu na waaye ñu ni ko fii ak imam xutbawul sëy bi amul loolu nag jaaxal ko loolu imam mu indi ko ci daara ji di ko laaj. sëñ Ndiouga ki nga xam ni dafa laaj ni maanaam wàllu xutba ci fas sëy est-ce que loolu charte la ci déedéet du charte maanaam xutba ci maanaam loolu mooy résumé laaj bi rek ndax est-ce que xutba des na ko def charte ci wàllu fas sëy déedéet du ci charte li nga xam ne mooy tax sëy mooy tax fas sëy maanaam yemb daal di mat sëkk xutba bokku ci donte nag moo ci gën nag buñ ko defee moo gën ñu def ko moo gën wante buñ ko deful teewul sëy bi dafay daal di mat bu fekkente ni kilifa gaa nga fa kuy maye ak ñaari seede ba lu ko gën a bari wante ñaari seede yi moom mënu cee ñàkk mënu koo gën a néew ak tamit comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxee ak tamit maanaam ki nga xam ne moom mooy ñaan borom xam-xam yokk nañ ci ak ki ñi may waaye kii ñi may même bu fa nekkul tamit ñii daal bu fekkee ña nga fa ñoom mën nañoo def li nga xam ne mooy maye gi kii xutba nag kii maye bu ko neexee xutba kii ñaan bu ko neexee xutba bu ñu wooyee keneen tamit mu xutba amul amul jafe-jafe foofu. Abu Talib bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi denc Khadija Abu Talib moom mooy ki ñaani moo ko xutba moom moo xutba te xutba bi maanaam wax ju rafet la rek wante kenn newul ñu jël xutba Abi Talib déedéet
loolu ndaxte booba Abu Taalib nekkul ci du jullit waaye damay wax rek li nga xam ne mooy moo fi amoon. Najaashi jullit la moom yonent bi da ko bàttali sallallahu alayhi wa sallam ba muy denc Ramla te mooy ab Ummu Habiba doomu Abi Sufyaan Najaashi moo ko xutba am na nag xutba goo xam siiw na te mooy xutbatu Abdillah ibni Mas'ud Abdillah ibni Mas'ud wax na ni comme ni mu ñëwee ci Tirmidi daani allamana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xutbata alxaajati fi nnikaaxi wa gayrihi علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة الحاجة وغيره أمن رواية بمنان علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة التشهد في الصلاة وفي الحاجة ما نام دال عبد الله المسعود فني ينتبه صلى الله عليه وسلم جانغال نانيو خطبة فسي ما نام خطبة آجو لا وقت خطبة آجو فسي leen lu fa sëy beneen riwaay bi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu xutba ci julli ak xutba ci aajo nag maanaam fas sëy da ci dugg ngëneel la ci xutbatu Abdullah ibn Mas'ud boobu nag siiw na te mooy inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لولو بكرة في مراد جانغ نياتي آية بنجك بمن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أكتمد واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أكتمد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تك أي وخم يرفت ñaare ki ñaan sax bu ko neexee xutba comme ni ma ko waxe ñun daal ñëw nañ ci daal di ñëw nañ ngir jaxasoo ak yéen ngir ngoroyoo ak yéen ngir daal bokk ak yéen famille bi bu ko defee nag mu teg ci ay wax yu rafet yii daal mooy xutba ndaxte xutba bi waaraate la rek léegi nag bu fekkente ni loolu amu ci nañ jàpp ni sëy bi mat na bu ci amee nag loolu mooy li gën wante daal li am ba am daal mooy oustaz Ndiouga xutba moom nekkul charte ci wérug sëy xutba nekkul charte ci wérug sëy bu ci amee nag loolu mooy li nga xam ni moom moo gën oustaz Ndiouga hada wallahu a'lam jërëjëf imam ci tontu yooyu kon mbokk yi yéen a ko gisandoo jërëjëf itam mbokk yi ñuy seetaan macha allah kon lii moo nekkoon seen émission tontu laaj yi ñu seqoon ko ak imam Mouhamadul Bouchri Sall depuis Dubaï en direct ñu koy sant di ko gërëm nag ku ne xam na ne koor gi ak ay taxawaayam xat na waaye nag xam-xam jaral na ko loolu waaye Shabiba TV itam jaral na ko loolu ñu leen sant leen gërëm mbokk yi kon mi ngi noonu rek képp ku ci am ay laaj jaarale ko fii ci Shabiba TV mbokk nag ngir ngay jot émission bi fi nga toog ci sa salle ci sa portable dafa yomb lool moo di rek aboneel bësal abonné waaye bësal cloche bi nga xam ni mooy notification bi lépp lu jaar Shabiba TV rek dina ñëw ci sa portable sant ngërëm ñeel na leen ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum